Ya
Tarkala jërë ngeen jëf macha allah. jërëjëf waa daayira Matlabul Fawzayni bu Touba Ngaye tubaarkàlla am na solo fi ngeen ko téye foofu la. waaw téye leen ko fi bu dëgër macha allah jàng bi am na solo te tegu na te loolu rek moo am solo. Wala
Ya
Amen.